mbokki Sénégal mbokki amateurs yi dimanche 9 février ci arène nationale ci production moo ñu fa woo ndaanaan war a ànd ak xaritam doomu ndeyam Abdou Lahad Ndiaye borom combinaison yu neex yi mbokk yi 7 grands combats la ñu jëy production andil ak 3 combats préliminaires yu doy waar grand combat bi war a dox ci diggante Karbala menn mi ak Meng Mboor ndaanaan bi drapeau Fadel bu Dakar Buzz Fadel social combat spécial bi nag war a dox ci diggante Bour Sine doomu Bawol moo war a jàkkaarloo nag ak xale bi nga xamante ne ni mooy Bouba l'enfant terrible boobu nag mooy drapeau Lirou Diane monument Guédiawaye doomu ndeyu Jéy Seen daa bu Texas dina fa jàkkaarloo ak Boy Ñagg drapeau Momo le jeune animateur de Zik FM Soulay Gaynde jàkkaarloo fa ak Mbagnick Kaïré doomu Loro dina fa jàkkaarloo ak Bolo Ahmed Lagros jàkkaarloo fa ak Sokh 2 Jules Diène numéro 2 dina fa jàkkaarloo ak Trompeur numéro 2 bu Kër Massar Jo bu benn barak jàkkaarloo fa ak Déranger jël dem jàkkaarloo fa ak Papa Yanda état jàkkaarloo fa ak Boy Kaza mbokk yi loolu la ñu jéey production andil ci bésu le 9 février ci arène nationale entrée supporter ba mu ne 3000 francs amateur 5000 francs loge officielle ba 10 000 francs sponsor yi ko gunge nag bokk na ci Tampico King Boisson King Café partenaire ya mu ne Lutte TV ak seen lutte kon gars yi rendez-vous baa ngi noonu le 9 février ci arène nationale ku xam jéey production xam ko ci événementiel waaye xam ko ci combat yu neex aja mbokk yi jërë ngeen jëf Baye Fall baa ngi leen di siyaare aja Baye Fall baa ngi leen di bëgg baax a baax mbokk yi nag amaan nañu mbégte bu baax amaat nañu contentement bu baax a baax mbokk yi nga xam ne ñooy seenaan seen lutte ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax di leen wax ne ngeen wéy nag di abonné fi nga xam ne moom moo ci seen lutte ndax fii la lépp di xewee ci wàllu làmb waaye nag mbokk yi nag dañoo nag jëm ci bés bu am solo moo war a doon le 9 février le 9 nag Dieye production moom moo woote ci biir Arène Nationale waaye mbokk yi nag xam ngeen Dieye li mu woote nag muy grand combat ci benn tàkkusaan ndax Karbala da ciy bëree ak Meng Mboro waaye Bouba ak Bour Sine dañ ciy bëree Daabu Texas ak Boy Ñagg dañ ciy bëree waaye ki nga xam moom mooy Soulay Gaynde ak Mbagnick Kaïré dañ ciy bëree waaye Sokh bu Jaxaay xam ngeen ko doomu Jaxaay bi ak Ahmed Lagros muy combat bu rëy di combat bu doy waar waaye mbokk yi nag maa ngi Jaxaay démb nag wala barki démb nag dañ doon wax jàmm gën di wax Parcelles Pikine waaye tey Jaxaay bokk na ci làmb tey Jaxaay yegg si na ay xale ñoo fa nekk nag di góorgóorlu di wane seen bopp tey làmb boo ko waxee da nga tudd Jaxaay ndax am na xale yu fi nekk di wane seen bopp xale bi nga xam ne moom laa jël si nag ci la bokk ba mu duggee ci làmb ak léegi yàggul waaye mu ngi góorgóorlu tey boo waxee espoir yi nekk ci biir làmb da nga koy tudd loolu nag jàmbaaram ak jomam ak fullak bi muy engagé ci biir géew moom moo ko may muy Sokh bu Jaxaay waaye mbokki nag mu waajal bés bu am solo mu war a doon le 9 février digganteem ak Ahmed Lagros muy combat bu rëy di combat bu neex di combat espoir boo xam ne nii amateur dañ koy bàyyi xel waaye Sokh bu Jaxaay am nga combat bu rëy ndax Ahmed Lagros rek waaye damay bàyyi Sokh mu nuyoog mbokk yi xam ne saan seen lit maa ngi lay nuyu di la siyaar bu baax tey nag dama laa fekk sa dëkk fii yaakaar naa ne loo am ci làmb moom moo la ko def Badou Mbaye ñu ngi lay sant di la nuyu di la siyaar ginnaaw bi ñu sant yàlla julli si yonent bi di sant suñu ñaari waajur xam nga di ñaanal sama papa fi mu tëdd yàlla na ko yàlla yërëm xare ko àjjana di ko ñaanal bépp waay bu dëddu waaw di bëgg waa Jaxaay bu may yeewoo nag waaw kan mooy Sokh bu Jaxaay waaw Sokh benn ndaw la bu dëkk Jaxaay rek waaw léppam Jaxaay la nag waaw parce que Sokh suñ koy wax dañ Jaxaay sax moo tax ñu naan Sokh waaw parce que Sokh lu mu doon tey Jaxaay koo def waaw ba mu fiy ñëw tout tànk la doon na yàggul yàgg na mais lépp Jaxaay la waaw ak waa Morala. Sokh bu Pikine mooy si turandoo waa nga jël Jaxaay teg ci. waaw noonu la demee Sokh sama tooma maa ngi koy bëggee sa passage xam nga waaw kooku sama waay la sama lépp la mais man Jaxaay laay dëkk waaw maanaam moom sama turandoo la mais daw ma leneen man Jaxaay laay ndamoo laay tiitaroo. bi Sokh di tàmbali ci làmb tey li mu am ci làmb gëmoon na ko ak fi nga dëkkoon nga xam ne fi nga dëkk nga xam ne daanaka làmb amu fi woon daanaka. non gëmoon nañ ko parce que dañ fi nekkoon suñuy grand frère xam nga ñu nekk fi si làmb xawoon dëgër waaw ñun ndaw ñu yàlla suturaal ñu bañ duggee si làmb de ñu ngi teg ay jéego waaw. tey Sokh bokk ci espoiru làmb yi saa bu bëree mu neex yow mbëru amateur nga ndax booy bëree say combat day yàgg say combat day métti. waaw noonu la demee ñun xam nañu ñun ay jàmbaar lañ te ñun ay jàmbaar la ñuy bëgg a bëreel xam nga moo tax suñu combat mënul yomb quoi waaw noonu la demee. Sokh nag mu ngi woon ci lancé bu am solo mooy di wane boo xam ci wàllu làmb waaye gis nañ am na combat yi nga xam ne moo ëpp importance ci carrière am Sokh daf koo ñàkk digganteem ak Bécaye digganteem ak Meng Mboro gis nañ la ci xawoon yëpp tey nag nga jël koo xam ne nii bëri na ak Liss Ndiago daan ko ngay bëri koo xam ne nii bëri na ak Petit Lo daan ko muy Ahmed Lagros bu làmb waxoon dëgg kon mën na bañ a nekk fii ci làmb tey moom ngay bëril. waaw maanaam Ahmed Lagros moo ñu mag si làmb parce que moo njëkk a dugg si làmb mais man jàmbaar yi ma bëral moom bëréwul ak ñoom Ahmed Lagros soo limee ay palmarès am ay Petit Lo nga si lim Liss Ndiago man dama bëre ak ay Bécaye. yow ban jàmbaar nga bëril nag bu Ahmed Lagros bërilul maa daan Petit Lo maa daan Liss Ndiago. waaw maa bëre ak Bécaye daanu ma de dañoo mat si niil loolu dama la koy leeral
waaw mais nga moor ñëpp xam nañ ni mu demee quoi waaw ne amee Lac Rose suñu limee adversaire yu mu daan ma lim adversaire yu ma daan billaahi maa gën a daan ay jàmbaar wallaahi man bi mooy sama 12e combat waaw 3 défaites la am. kan ak kan moo daan. man Mbengue Mboro gis nañ nu mu demee fils de Kati Koña 2 ñoo ma daan. léegi yaa Mbengue Mboro nu mu demee. waaw gis nga nu mu demee mais maanaam bëgguma si jaaraat sax daf ma maat waaw tamit muy loolu waaw laa ma jox daa am nu mu demee moo tax du ma si bëgg a waxaat sax muy loolu weesu naa ko mais loolu du ndam waaw du ndamu jàmbaar quoi noonu la demee nag. ngeen bokk benn bés bi ngeen di bëri mu lay bëreel grand combat. waaw loolu dañ ko koy nangul maanaam keroog Abdoulaye wax na ko quoi nee na seen combat lañ njëkk taxawal si journée bi waaw ñun instant bi làmb lañ fi nekkal ñun grand combat premier combat lañu yemale nañ dem bëre ji rek waaw foofu lañ tollaguñ toog di xaar ay grand combat kii moo may bëreel grand combat que la moo may bëre spécial parce que ñun làmb mooy suñu métier quoi kon xaar ñu si loolu nañu fay lu ko jar ñu jox ñu adversaire yu baax ñu dem bëre ji ko waaw. bésu le 9 demi-finale quart de finale mën na fa am est-ce que Sokh bu Jaxaay mën nañ ko xaar mu qualifié demi-finale direct. billaahi journée boobu noonu jéey xamul sax li mu def parce que dama fa bëri ay naataango ñoo xamante ne samay adversaire lañ man damay génn man lijjantiwuma ñeneen de man sama bopp damay génn par force amee Lac Rose waajal loo mën man damay génn de teel naa la ko wax nekk si finale yi laa jëm ak demi-finale yi man maa ci carte bi nangu naa ko waaw. nee na ma làmb boolewuma ak Sokh dama ko jël rek pour sax ma rek gën a defar palmarès bi quoi. ñaata combat da nga koy laaj ñaata combat la am ñaata victoire la am ak ñaata défaite la am waaw moom loolu su ma si ëppalee dara wala mu gën ma si lii rek nangul naa ko waaw. kon moom mayu la sens. non mayu ma sens moo ma jiitu si làmb dama koo dab de du may sens làmb ju ñëpp soxla la amateur yee ko bëgg moom jàmbaar la quoi waaw damay gis suy bëre day joxe lépp mais jour làmb ji dafa loo mën sa yoon bu ko bàyyi de del ñëw man loolu laa na mu seew nga ñëw ñu daje. bu arbitre sifflé mu dox sa kaw. waaw man loolu laa gën a yittoo man su ñëwul damay ñëw maanaam moom su ñëwul man li ma liggéey man damay ñëw waaw nee na moom ëpp doole. boo ñëwee fekk fa lu wow koŋ xeere. tànk yi baaxut. tànk yi baaxul. déggoo ma de poids bi si kaw gi la ëppee tànk yi baaxul ñemewul wàcc si tànk yi te ñun dañ koy jëlee matin midi soir waaw. Amet fu mu ko jàpp sama loxo fu mu dugg si ngemb bi làmb ji jeex na. billaahi maa ko dàq bëre fuuf xoolal suñ combat. moom zongale la am quoi maanaam zongale téye ñaari loxo zongale man du ñu mbër bu ñuy zongale man du ma mbër boobu. loolu mu am mënu la cee daan yow. non man ak moom du ñu yegg sax foofu noonu ay jàpp ñaari loxo ba muy zongale non duñ fa yegg non. da nga ameel bor waa Jaxaay ngay bëre ak mbër boo xam comme ni ma ko waxee léegi Ameth Lac Rose làmb am na lu mu ci def préparation Ameth Lac Rose ak préparation yeneen mbër yi nga doon bëreel différent bi lan la. non man su ma amee adversaire moom sama préparation mbër yëpp a yem si man. du ma jël ne kii moo gën a yomb que moom parce que man ba ma commencé bëre ba tey amateur sax dañ koy wax man musuma jël combat boo xamante dañ naan Sokh doo tay mu ray ko non musul am waaw man damay jël combat ñu ne ki nga jël dafa diis si moom damay ñëw génn si man loolu laa gëm quoi waaw loolu laa gëm. ngay bëreel. Amet dàqu ma bëre wallaahi azim dàqu ma bëre Amet maa ko dàqu bëre fuuf moom gars yi liñ ko conseillé na ñëw andi loolu moom day xeesi barki Serigne Bamba waaw ba le 9 moom ëpp doole loolu du ma si werante mais le 9 su summeekoo mu summeeku mu dongali ma dongali waaw amateur dañ xam ñaar ñi ñëpp liggéey nañ waaw maanaam moom gënu maa liggéey waaw. mais ñaata séance la Sokh di entraîner actuellement. non instant bii nii man 2 séances laay entraînement waaw ma xëy dem saal ngoonee ma dem diine. waaw contact ko. non man saison ba mu tijjee ba tey maa ngi contact suñu booy ba ñu bëree combat ëpp na 10 combat ba ñu bëree ba tey boobu ba tey maa ngi contact mais maanaam contact sax moo taxoon ma ngeer mais instant bi damay remplir loolu noonu yàggatul dara mën naa contact ji waaw. sa combat ak moom bu doon tey pare nga. suba pare naa wallaahi laasim bu doon suba pare naa maanaam pare du si rëy quoi waaw Ameth Lac Rose yaramam ñoo nekkoon esaat keroog na bàyyi lu muy naan man naanuma dara de na bàyyi lu muy naan maanaam loolu du doole dañ koy liggéey. day naan ay doom. waaw yow xool nga Ameth Lac Rose une semaine rek Ameth Lac Rose neewi maanaam na bàyyi maam yi la war a bàyyi waaw. mais parce que man Mame Cheikh dama gis Ameth Lac Rose boo xam dafa njool moo la sut ba pare ma gis ko mu volume ma ne waa mii moom ma ne Sokh mii moom Sokh ba dina gën ci Ameth Lac Rose mii. parce que Serigne Bamba ak ma aay si njool man suñ tollooyee sax la sama combat ak yow du metti maanaam gis nga man ak Bécaye dañoo neexoo man xoolal sama combat yëpp ñi xamante ne maa ñoom dañoo xaw a tolloo combat yi day metti si man mais njool du ma weesoog moom 2 minutes loolu sama baat si kaw bépp njool bu ma téye 2 minutes du ma ko weesoog yow. kon Ameth Lac Rose doo bëre ak moom 2 minutes. moo bindal du ma bëre ak moom 2 minutes.
man maa ko wax du ma bëre ak yow 2 minutes du ma ko bëre ak yow. mais importance su bés bi muy bés bu am solo waa Jaxaay di la xaar muy combat boo xam ne boo ko gañee di nga dem feneen ci làmb importance su bés bi ak importance su adversaire bi ngay bëral ndax Sokh xam na ko. bu baax maa ngi moom ak ñoo xamante. billaay xamante nañ bu baax a baax non dañoo xamante parce que li nga wër yëpp samay nit lañ. mook samay mbokk akkan moo ki may sama papa bi may takkal ngemb moo ko amee lagros ñoo dëkk. barki Seydina Mohamed sama rakk fa lay nekk sama rakk bi toog si man fa lay nekk ñoom seen biir chaque jour mu ngi koy gis. moom xam na li may wax moom xam na lépp keroog mu ngi ko bëggoon wax si signature maanaam loolu taxul man ak moom ñu bëre sax moo tax du ma fa jaar quoi mais moom mu ngi ko doon wax si signature bi keroog waaw ama lagros xam naa combat fi ma mën a yóbbu parce que dama am combat déclassement combat génn ma perte ko kon combat bi nii wallahi azim Ahmed maa la ko gën a soxla fuuf barki maam Cheikh Fall maanaam du ay wax sax loolu ay lu ñuy jëf la quoi ñëpp di gis ñoo xam ne yow maa la gën a soxla woo comme li ma la waxoon keroog yow dawoo jàmbaar te su ma la jàppee nga xam ne dawoo jàmbaar billaahi. lu tax nga ne dawul jàmbaar. non dama ko xam rek damaa xam ne dawul jàmbaar te su ma ko jàppee le 9 ma wan ko ne moom dawul lool noonu. kon dafa bokk ci mbër yi nga xam ne gars yi ni ñu koy waxee sax tur bi bëgg ma see jaar quoi. non man du ma ko waxal leneen quoi li may wax moom yëpp si hors lamb lay bokk du ma génn dugg si biir privé quoi xam nga si lamb lañ sekk si lamb la ñuy wax man ak moom waaw. comme ni ma ko waxee sànq mooy tàmbale adversaire bu daan Liss Ndiago adversaire bu daan Petit Lo nga war a bëre ak moom. wallaahi azim man adversaire bu taxaw na daan Balla Gaye sax ñëw suñu waree bëre ba ma jël avance am man loolu xalaatuma lool kii moo daan Petit Lo moo daan kële non man nu ma ko daanee rek laay nekk. waaw mais man bàyyi ma xel ni moo daan Petit Lo bàyyi ma xel ni moo daan Liss Ndiago man laa bàyyi xel amee lagros man li ma lay daanee te incha allah dama lay daan waaw. man bésu la 9 maa ëpp doole bésu la 9 ma dàq bëri bésu la 9 may gën a mobiliser bésu la 9 lépp lu neex ci làmb ji man maa koy def ma ne ko yow Sokh ban sens am ci combat mu ne ma daanu kese. Badou Mbaye le 9 maa bëgg nga ñëw jël sa site bii nii team waa Jaxaay nga pare foofu dam tiimi ji waa amel lagros nga xool man ak moom ko ëpp lu muy dugal yemuñ dara si làmb man nee naa làmb ji xam nga moom la si am sut njool loolu laa la ma ëppale si làmb ji te dam ko koy nangul moo ma gën a njool leneen li si des amul lu mu ma ëppale si làmb ji maa ko ëppale maa ko daa ko bëre barki maam Cheikh Rafal su ma ko jàppee ngeen xam ne amul doole 5-5 maa ko ëppale fuuf man maanaam tey ñi ma daan sax si làmb loolu lañ may wax sañ-sañ moo tax ñu daan ma quoi wallahi al azim man ñi may wóor xam ne lañ may wax bàyyil xeex bi nga dem bëri ji yow bëri lañ la gën a xamee quoi xam nga bàyyil xeex bi nga dem bëri ji mais maanaam li ma ñàkk samay combat yëpp sañ-sañ moo tax ma koy ñàkk mais maanaam bii dafa yeewu quoi parce que xam na si lu mu jógee ak si fi mu jëm non bii mbër may ñëw bii soo ko ñëwale waaw bu mag bi. kon Ameth Lac Rose daa mel ni amul benn sens ci yow de. non am na sens si man parce que su ma ko daanee fi ma war a yóbbu waaw côté boobu la amee sens si man. su ma ko daanee moom fi mu may yóbbu man chance boobu laa gis si moom quoi mais à part ça loolu gisuma leneen si moom. bëri bi ak xeex bi yëpp amu ci benn sens. non wallahi al azim amu ci sens man dama koy ñaan rek na ñëw dëggal boppam da ngay xeesi da ngay duma si Sokh keroog loolu nga wax waaw maa lay xaar man ku ma duma laay wër waaw man ku ma duma rek laay wër ku ma nokk teppi yi nii RKD wala Bakadi man moom laay wër quoi xam nga bëri naa ba léegi la 11 combats. man gisuma jàmbaar bu ma def cicatrice te man loolu laay wër te su ma la jeekoo yow Ameth Lac Rose nee naa la cof-cof yu metti ngay maay naa la cof-cof yu metti dalaa jël pour yokk lim bi rek barki maam si Ameth Lac Rose xam nga maa ko victoire Badou Mbaye wóor yàlla maa ko ëpp victoire fuuf billaahi mais dafa bëri ak ay mbër yoo xam ne nii peut-être bëreegoo ak ñoom waaw ana mbër yooyu moom mbër yooyu moo leen daan mbër yi bàyyi ko fi moom moo ana Liss Ndiago bàyyi ko fi moo ko daan ana Ameth Petit Lo bàyyi ko fi moo ko daan man daanuma mbër bu ma bàyyi ginnaaw man ku ma daan féetewoo ma kaw moo amul mbër bu ma daan nga féetewoo ma kaw de maanaam moom dafa daan di arrière man dama daan di dem voilà. ngay bëreek mbër boo xam ne nii guddi yi bawal guddi nag bawal seen làmb neexul yow Tapha Tine bëri na fa ñàkk Mbaye Gouye Gui ñàkk ay Bour Sine ak ñëpp maanaam combat la boo xam ne nii bawal moo ko soxla parce que loolu ma ne ma combat bi bawal da ko soxla te bawal du am bés di ko soxlaa di ko ñàkk. xam nga sama combat bi ñun ñoo ko soxla waa Jaxaay waa Morala waa Kër Massar waa Kër Mbaye Fall waa Tivaouane Peulh nga moom bool la ngay wax man dëkk bi la limal dafa bëri ñi may xaar si làmb ji nii dafa bëri kon làmb ji làmb confirmation la aw ma leneen lu ma siy xel ñaar wër na Sëriñ Bamba dama koy jëli maa ko fa am le 9 suñu bis la te maanaam ay wax di nga ñëw nga toogaat ñu waxtaanee waxawaat
le 9 suñu bis la te incha allah dañ koy jëli. bu le 9 passé man ci yow laa jëm. le 9 da ngay ñëw fii nii yow guddi gi am na nu muy demee sax guddi gi da ngay ñëw fii nii wër na maam Cheikh Fall le 9 suñu bis la. Ahmed loo war a wax ko avant laa bu jeex xam naa ne après le 9 doo wax. loolu moom mu ngi dépendre ci yow rek. waaw noonu la demee loolu doon problème mën naa la kóol waaw xam naa ne moom le 9 ndam la jaxaay lay ñibbi si si kàttan suñu borom. maam Cheikh xale bi daa wul boppam ah. non maanaam ñun li ñu liggéey la rek du question waxewuma si ay dama bëri mystique wala xewuma feneen de man li ma liggéey laa gëm yàlla xam na ko barki Alxuraan karim amee la li may daj si coono si làmb ji daju ko wallaahi laasim daju ko waaw ñun xam nañ ko quoi xam nañ mbër yu koy ñeme dëgg mbër du dem saal yëkkati weñ sa kaw gi neewi non non suuf gi la te maanaam maa lay wax si suuf gi lu garaaw nekk te bàyyiwa si xel waaw yàlla baax na ba la nëpp. dama si bàyyi xel moom mu koy waxal. non yow dama lay wax pour yow tamit nga siy bàyyi li ma doon wax ma bëgg soo ñëwaatee waaye nga naan lii Sokh waxoon na ma ko voilà léegi man lépp lu ma wax fii nii métti yow yaa tax ma koy wax. kon moom am na ay point fort am na point faible. waaw ñaar point fort ñaar laa xam si moom day xeex day zongale man loolu laa xam si bëri Ahmed du xeex ak man non su xeex ak man xeex boobu sax laa gën a bëgg quoi man zongale moom xalaatu moo ko sax si làmb ji dama damaa bëgg mu ñëw andi sañ-sañ li mu doon def li mu doon tegal gaay sañ-sañ boobu laa bëgg si moom waaw mu andi ko. combat bi bu gaawee ak bu yéexee yëpp am nga ci avantage. man lépp pare naa lépp su yéexee rek daa téye boppam mais su paree pour bëre si wallaahi lazim li ma la wax du ko romb du ko weesu ta. mais nag yaa ngi seen ay combat Ahmed Lac Rose nag. waaw maa ngi koy seetaan Ahmed Lac Rose làmb mi bëri na lu ma seetaan moom Mbengue Mboro seetaan moom Petit Lo bi nga wax seetaan naa ko Ahmed Lac Rose bëri na ay combat mi ma seetaan. du mbër bu ragal ah. non du mbër bu ragal jàmbaar la dama ko koy nangul mais loolu bu mu ko changé quoi xam nga mën nga nekk jàmbaar dajak jàmbaar nga bëgg a suul sa bos. ba muy daan sabala bawal boobu maa ngi toog jàppale zongal ba si kaw dóor suuf. waaw ñooñu waa bawal lañ waaw ñooñu waa bawal lañ quoi kii doomu mande bi la waaw doomu mande voilà doo leen defee rek. mais Sokh looy dalalee xel waa jaxaay ci bés bi. waaw si bés bi di si woo damay woote waaw may woo waa jaxaay. non balaa ngay wootee looy dalalee seen xel ñoom ñu xam ne kat ñoom seen mbër pare na ñu xam ne seen mbër mi pare na pour jëli ndam li. waaw di nga fi ñëwaat open press bi ñun pare nañ si lépp su doon dimanche bii di ñëw dañuy dem bëre ji ko billaay pare nañ si lépp waaw di wax gars yi na ñëpp génn rek xam ne le 9 suñu bis la ñun waaw le 9 ñun suñu bis la te kenn waruñu fa yóbbal dara grand combat ba suuf kenn waruñu fa yóbbal supporter waaw dañ ko bëgg a bii mooy gën a fort sax bii lañ bëgg a di stade bi ba ñëpp xam ne ñun jaxaay ay jàmbaar ngi si fii quoi xam nga waaw billaahi looy dalalee xel deneen gars yi ñoo gars yi waxee mooy jàmbaar yi ñëw leen ragal yi toog leen. non dof yi pare nañ Sokh àndul ak ay nit ñu ànd ak seen xel lañ man ay dof laay àndal waaw ñun duñu xalaat. est-ce que bu waa bool nga ñu leen dof booy. non waa bool la ñoo dof bool non bu ma dugal si ay wax bool balaa ma wax waa bool la de non dañu wax si Ahmed Lac Rose rek waa bool xamante nañ waaw maanaam laa mujj sax xam nga aw ma lu may wax ak waa bool leneen Ahmed Lac Rose la man ak Ahmed Lac Rose la. waa bool ñoo soxla loolu am na ma ko wax. déedéet non nañ yem si ñoom man bëreewu ma ak waa bool Ahmed Lac Rose laay bëreel. Ahmed Lac Rose doomu bawal la. waaw doomu bawal la man moom seul mooy dugg si géew bi n'est-ce pas waaw man moom laay bëreel waaw. léegi mu war a ñëw imaam mu ñëw rek Tapha Tine indi ko Ndiaye Tine indi ko Mbaye Gouy Gui indi ko ñooñu rek ñooñu est-ce que ñooñu mënuñu def benn pression ci Sokh. na ànd ak ay mbokam yëpp man na ma Sokh bi topp rek ma tourné gis ko mën naa tenir ñoom ñëpp man baa ma xel si ñooñu waaw na ko waa bawal waa ndakaaru yëpp ñëw gunge si n'est-ce pas digg géew moo kan ñoo fay des ak arbitre voilà boobaa dañ xam ne nag Tapha Tine ay bëre wala Ahmed mooy bëre voilà man loolu déranger wu ma si làmb man damaa yàgg génn Badou Mbaye di dem bëre ji dëkk yu nekk man cundung amul ku may àndal damay dem naru di ñëw wallaahi azim fu nekk dem naa fa làmb laa la wax man kese kon man yooyu déranger wu ma waaw man géewul làmb su ma fa nekkee si biir amul sama morom la ma fay yóbbul parce que dama ko miin sama yëf la waaw. waaw li may def jour du ko wax. mais arbitre bi sifflé génn seen diggante yéen ñaar Ahmed Lac Rose da wut si la. nee naa la dañuy daje. doo arrière. non du ma arrière non dañuy daje man du ma arrière Ahmed Lac Rose ku dul Ahmed Lac Rose sax du ma la arrièreal waaw te jour ji wallaahi su arbitre daggee jéngi laa la wax Ahmed Lac Rose maanaam moom bu mu taxaw quoi mu taxawee laa mujj day soof waaw te man musuma waa gis arbitre soufflé mu taxaw day ñëw man loolu laay xaar si moom voilà ñu daje.
mais Sokh dafa mel ni da nga toog fu wóor ci ndam. non man li ma liggéey rek sama wax ji yëpp xoolal li ma liggéey laay waxee maanaam wallaahi azim yàlla ma tiim dew ma si benn maara toogaguma si benn maara jàkkaarloog moom bët waaw maanaam loolu bàyyi ma xel man entraînement rek lañ ma sas entraîné demal bëre ji mais leneen man ñeneen ñoo ma koy lijjantil quoi. lu wow koŋ nga yor nag. non man yooyu bàyyi ma ko xel de. dégg de. waaye ma déggoo ma la laa ma ji ba mu taxaw ba de tooguma ak sëriñ nii maanaam man maa ngi sama entraînement focus si quoi parce que man loolu laa gëm ni loolu la war a daan amet moom nag maanaam moom moo nekk si ay mystique am yooyu noonu yaakaar ay laamu ji si mystique la maanaam amet laamu ji du foofu de yee laamu ji loolu liggéey la ngay fayeeku mais maanaam yooyu 3e position la instant moom la jiital moom la def première position voilà moom galaaj bi la def première position mais lu mu def ma dindi ko waaw. waaw yow na def moom si def la tool na def rek ma dindi ba jour si. mais autorité yi ak bonne volonté yi nga xam ne ñoo dëkk Jaxaay ba ñu ngi lay jàppale ci combat bi. waaw ñu ngi leen di woo gars yi teewaguñ mais xam naa ne dinañ teew si làmb ji gën a jege si wala bi génn dinañ si jàpp ku si mel ni Birama Niang waaw ñu ngi lay woo si làmb ji bëgg nañ nga ñëw jàpp si jëndal ñu ñaari bolok xam nga waaw ku si mel ni Ibrahima Ndiaye DG ñu ngi lay woo si combat bi nga jàpp si daan nga si jàpp mais gënal yokk loxo bii pa parce que làmb ji dañ ko soxla quoi xam nga monsieur le maire Diané ñu ngi koy woo si làmb ji na si ñëw jàpp waaw moom tamit mu ngi si doon jàpp ne na gën a yokk loxoom xam nga ñun nekkatuñ léegi ay mbër yoo xam ne dañoo war a bëri ji ñu leen di jëlal ay benn kaar ñaari kaar wallaahi laaj ñu suñu war a génnee fii war nañu mën a jëlal ay 15 kaar ñu dañu am problème oto yu ñu génnee fii yóbbu ñu esaat wallaahi laaj yim loolu nañ si gars yi jàpp quoi xam nga monsieur le maire ñu ngi lay wax nga jàpp si oto yi waaw bëgg nañ nga jëlal ñu 5 kaar billaahi parce que soxla nañ ko ñun Jaxaay jàppale kese moo ñu manqué ay champion fi ay ndaanaan yoo xamante ne billaahi ko leen géewal yenn champion nga naan déedéet mais lenn moo ñu manqué muy côté jàppale. autorité yi ñoo leen ngeen jàppale xale yi Jaxaay bokkul woon ci làmb Jaxaay kenn daan ko tudd ci làmb Géejawaay la ñu doon ay Parcelles ay yenn ay Pikine bu ñu demee ba Jaxaay ñu koy boole ci làmb xale yi ñoo tax te làmb yëfu gox la ah bu amee ndam ak lu ci mën a xew fii lay xew ci dëkk bi kon nag autorité yi ak bonne volonté yi ñëw leen ngeen jàppale xale yi làmb dafa métti ñoom dañoo am ay xayra ñu am doole bu leen neexoon dañuy dem defi leneen comme defuñu ko nag bu ñu amee ay bés moo leen war na mooy ngeen jënd leen ay bloc gaare ay oto xale yi mën a dem esat bu leen nelaw ci loolu waaye jàpp leen xale yi ñii ay jàmbaar lañu. waaw tamit di woo waa Morala si làmb ji monsieur le maire Noto Maguette Mbaye ñu ngi lay woo si combat bi nga jàpp si bu baax a baax waaw di woo sama waa dëkk waa Morala maa ngi di woo yëpp di woo Morala képp ku dëkk Morala ngay doomu mante maa lay woo si làmb ji nga ñëw jàpp si ah waaw di woo ñëpp di woo waa kër Mbaye Fall si làmb ji waa laaj paade xam nga waaw waa kër Massar waa Tivaouane Peulh waa Daaru Cubu waa Ñaakorop waa Ñaaga maa ngi woo ñëpp si làmb ji ñëw jàpp si quoi xam nga di woo sama staff sama waa staff du ma lim tur tey waaw di leen woo si làmb ji leen woowaat si làmb ji ñu xam ne làmb ji ñu soxla la quoi xam nga di woo Jaxaay ga yëpp di woo samay nit waaw us amuñu fayam quoi maanaam mooy borom place bii nii waaw fii mooy 19 lañ dëgg fii Jaxaay la fii mooy 20 fa la mooy 19 mais us xam nga Baye Fall la borom xol bu rafet la xam nga billaahi lii sànga lañ ko wax waaw mënuñu kaa leen seen place la lu neex def ko si di bëggee ñoom dumbul us nag di la ko woo si làmb ji waaw làmb ji seen làmb la di woo ñoom dumbul di woo gaa yëpp di woo sama mafia poko bi waaw mafia poko bi maa leen woo si làmb ji di woo mafia mante bi xam nga waaw di woo mafia 413 bi maa leen woo si làmb ji bu baax a baax di woo mafia matta bi Géejawaay maa leen di woo si làmb ji xam nga làmb ji baax ma kenn di woo mafia benn baraak bi waaw maa ngi woo ñëpp di woo ñoom ale noiro maa lay woo si combat bi sa làmb la Bamba kenn du la wax gaan làmb ji seen làmb la xam nga di woo ñoom Mbaye Sey ñoom Oustaz Mamor maa leen di woo si combat bi ñoom Baye am Camara xam nga ñun ñëpp maa leen di woo si combat bi di woo ñoom Jeenaako ñun ñëpp Kulim Dioum ñoom es ñoom Zo ñoom Maamar sam papa wës waaw maa leen di woo si combat bi di woo ñëpp su ma limee damay juum quoi xam nga di woo Jaxaay gi yëpp méda waaw maa lay woo si làmb ji di woo mbëru Jaxaay yëpp waaw di woo mbëru Jaxaay yëpp Maama Lamine vite fait Papa Sita Zoka bi xam nga Bac Seras numéro 2 di woo boo yëpp su ma limee sax damay juum maa ngi woo ñëpp ñoom Dacia bàyyiwuma kenn képp ku yeewoo Jaxaay deretu Jaxaay di daw si yow maa lay woo si combat bi parce que làmb buñ soxla la quoi xam nga waaw di woo Jaxaay yëpp su ma limee nag damay juum waaw maa ngi woo ñëpp waaw képp ku déggul sa tur nag xamal ni waaw muy loolu émission moo ko xajewul mais maa ngi woo Jaxaay ga yëpp waaw open press bi jàppaguñ ko suñ ko jàppee rek yow naa la tegal yow waaw
di la gërëm yow tamit xam nga waaw lii yaa ngi def acte bu rafet fii ka ay mbëru ndaw di leen woo di def ak ñoom émission di leen génne waaw ñu ngi lay sant nag di la wax ni sa site bii si kaw sa kanam rek te incha allah waaw noonu la demee yow Badou Mbaye da ngaa yàgg a wax si ñun bu barki maam Cheikh Rafal vidéo yëpp a ngi si ñun waaw ñu ngi lay jaajëfal ñaan yàlla xam nga affaire yi gën a yokku nii gën a weesu fii nii ba dem ba yor sa télé yàlla mën na ko te yàlla na ko yàlla def waaw di bëggee sama maam meen Njóoba maa lay sant bu baax di la bëggewaat di la woo si làmb ji waaw meen Njóoba yow soo fa ñaanal rek ma su ma demee damay daan waaw amel lak loolu day xaar waaw di bëggee ñëpp nag di santaat suma yaay waaw di ko ñaanal gudd fan quoi bu mu fekkee njëriñ bi lépp waaw loo koy yóbbante muy dernier mot bi dernier mot yow waajal ak say mbokk suñ la jàppee doo coow jiwul mbaa mu seede suñ la jàppee de nduf bofu leen la nduf bofu waaw noonu la tawee rek ay jërëjëf Mame Cheikh maa ngi lay kontaan waat bu baax a baax maa ngi amaat mbégte rek gars yi amaat contentement bu baax a baax ay den wax ne gars yi fii kese la ci seen lutte Dieye Production maa ngi laa kontaane bu baax di la ñaanal suñu borom defal la tawfeex di la ñaanal suñu borom aar la bul daw abonal fii la lépp loo xam ne ni actualité la lépp loo xam ne ni ci làmb lay xewee lépp loo xam ne luy neexal làmb la fii lay xewee ci seen lutte kon nag gars yi abonal leen alaaji Mame Cheikh maa ngi laa kontaane bu baax a baax bu taaroo rek yow la ah Lamine maa ngi lay bëggee Fodé Cheikh Bekay maa ngi lay bëggee bu baax a baax di la ñaanal jàmm di la ñaanal tawfeex ah tey nag muy nuyu sama benn copain nag muy Njaga Yadda Njaga maa ngi koy nuyu bu baax a baax ko sama waay la sama xarit la émission tey moom laa ko may maa ngi koy ñaanal jàmm muy séeri Awa Thiaw maa ngi koy bëggee bu baax a baax bàyyi Cheikh yi Pape Malick ak suñu Papa Diouf maa ngi koy bëggee bu baax a baax Pape Malick yow fàttewu ma la maa ngi lay nuyu sama waay nga koo fàtte nga ne waaw di woo sama gaan dama ko fàtte woon Saliou mécanicien maa ngay woo si lamb ji xam nga waaw di woo dawal katu càq-càq yëpp maa ngi di woo waaw maa ngay woo si lamb ji quoi xam nga di woo waa ara sidiment bi ma fiyaa sidiment bi maa leen woo si lamb ji Saliou mécanicien combat bi teg naa ko sa loxo quoi xam nga ñoom Baye Mbaye maa ngi woo waa ara càq-càq bi yëpp bàyyi ma si kenn jour lamb ji nañ ñëw def combat ñu dem daan amel Lac Rose ñëw waaw si kàttanu yàlla jaaf Badou Mbaye mbokki Sénégal mbokki amateurs yi dimanche 9 février ci arène nationale Dieye Production moo ñu fa woo ndaanaan war a ànd ak xaritam doomu ndeyam Abdou Lahad Ndiaye borom combinaison yu neex yi mbokk yi 7 grands combats la ñu Dieye Production andil ak 3 combats préliminaires yu doy waar grand combat bi war a dox ci diggante Karbala menn mi ak Meng Mboor ndaanaan bi drapeau Fadel bu Dakar Buzz Fadel social combat spécial bi nag war a dox ci diggante Bour Sine doomu Bawol moo war a jàkkaarloo nag ak xale bi nga xamante ne ni mooy Bouba l'enfant terrible boobu nag mooy drapeau Lirou Diane monument Guédiawaye doomu ndeyu Dieye Sène daa bu Texas dina fa jàkkaarloo ak Boy Niang drapeau Momo le jeune animateur de Zik FM Soulay Gaynde jàkkaarloo fa ak Magnick Kayré doomu Loro dina fa jàkkaarloo ak Bolo Ahmed Lagros jàkkaarloo fa ak Sokh 2 Jules Diène numéro 2 dina fa jàkkaarloo ak Trompeur numéro 2 bu Kër Massar Jo bu benn barak jàkkaarloo fa ak Déranger jël dem jàkkaarloo fa ak Papa Yanda état jàkkaarloo fa ak Boy Kaza mbokk yi loolu la ñu Dieye Production andil ci bésu le 9 février ci arène nationale entrée supporter ba mu ne 3000 francs amateur 5000 francs loge officielle ba 10 000 francs sponsor yi ko gunge nag bokk na ci Tampico King Boisson King Café partenaire ya mu ne Lutte TV ak seen lutte kon gars yi rendez-vous baa ngi noonu le 9 février ci arène nationale ku xam Dieye Production xam ko ci événementiel waaye xam ko ci combat yu neex